بسم الله الرحمن الرحيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. قدمته بمديح أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والقدم، إذ قلداني ما تحشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم. أطعت غي الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم. Busayri ne qadamtuhu liggéeyal naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi madixin ciw tagg, astaxilu maa ngi sakkoo xacc bihi ci tagg wi dunuba umrin bakkaari dund boo xam ne mada wéy na fi shi'ri ci way wal qidami ak i liggéey. dafa wax ne man dama daan way ay buur di liggéeyal ay buur, loolu la jàppee ay bàkkaar. mu ne tuub naa bàyyi naa loola jëm ci way di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal. xam nga yonent bi aw sasam ci àdduna mooy woote jëmee ci yàlla, sóob jaami yàlla yi ci yoon wi leen di may texe àdduna ak àllaaxira rek. moo tax kuy liggéey ci lii rek yaa ngi liggéeyal yonantu. kuy woote jëmee ci yàlla di jubbanti jaami yàlla yi di leen sóob ci yoon wu baax wi, kooku mooy liggéeyal yonantu. Busayri loolu la def. moo tax mu ne liggéeyal naa yonantu bi madixin ciw tagg wuy wane ay melokaanu yonant bi, di wane ay jikkoom yu màgg, di yëkkati maqaamam, di ko sopploo kiy déglu. loolu mooy maye texe. kon liggéeyal naa yonent bi ci tagg woo xam ne bëgguma ci alal, sàkkuwuma ci ludul yàlla jéggal ma bàkkaar yi sama dund bii paase ci way ay buur ak liggéeyal ay buur. li muy jàppee bàkkaar mën naa bañ a doon jàppa bàkkaar, waaye tolluwaayam, nitu yàlla gi tolluwaayam mooy tax yu bari ya muy jàppee càgganteeg bàkkaar mën naa am bu ko keneen defoon kenn du ko ayibal, kenn du ko xool bati def nga safaan. mu ne id ngir xalla daani ya ràngal nañ ma ñoom ñaar, way ak liggéeyal buur yi ràngal nañ ma maa loo xam ne tuxsha def na ragal xawaaqibuhu ay mujjëm. ka ànd nii daa mel ne man bihimaa ci ñoom ñaar yooyu hadyu laa mina naami ca juri kër ga. hadyu mooy la ñuy rey ca mag ca xaj wala ci umra. léeg-léeg mu nekk lu war ngir da ngaa bàyyi nangam ci xaj gi wala da ngaa def nangam. léeg-léeg mu doon hadyu tatawwu, muy hadyu moo xam ne yaa ko coobarew. hadyu nag dañ koy ràngal ku ko gis xam ne lii hadyu la. nee na hadyu mu ngi ràngal man noonu laa mel, dama ràññeeku ci way ak liggéeyal buur yi ba ku ma gis rek xam ne maa ngi ni. ak ndaw ma ko yóbbee woon. ak ndaw ci nitu yàlla yi du ay at, waaye mooy bañ a sóobu, bañ a dog lef ma, bañ a nekk ca yoon wa. ataatu topp na xëyya siba bewuk ndaw wala réeruk ndaw. albaxyu mooy bew, alxëyu ba tey mooy bew koo xam ne ak ñàkk xama ko waral ak réer. moo tax ataxtu topp naa xëyya siba réeruk ndaw, bewuk ndaw wala bew gu réer waral ci ndaw. ma topp fil xaala tey ni ci ñaari mbir yooyu, way ak liggéeyal buur ya. wa maa xasaltu amewuma ca illa ala al asaami lu dul bàkkaar ya, wan na demee ak réccu ga. ay bàkkaar ak réccu dong laa ci jëlee. fa yaa xasaarata nafsi, maa ngi yéemu si partak sama bakkan. ay sama bakkan perte na. fa yaa xasaarat nafsin, ay perte ak bakkan fii tijaaratiha ci am yaxantu mooy commerce. bakkan bi lam tashtari jëndeewul ad diine bi duniyaa ci àdduna mu ñàkk solo mi la waroon a jaay jëndee ko diine, yitte woo rek diine. bakkan bi nag defut loolu, waxuma la jënd waaye walam tasumi waxaale wut ko, kon perte na.
ndax safaan bal def muy jaay diine ngir jëndee ko àdduna. wa man yabi'ta képp ku jaay aajilan àllaaxira minu ci moom bi aajil yi ci àddunaam. aajil mooy lu gaaw, aajil mooy lu jëm àpp ajal. àdduna yàllaa ko tuddee aajil, kallaa bal tuhibbuuna al aajila. képp ku jaay àllaaxira ngir àdduna, ku bëgg a tabax àddunaam rek faaliwul daraay àllaaxiraam, bés ngi ñëw mu xam ne naxu na yebin dana bir la hoo ñeel ko alxabnu nax fii bay'in ci jaay wa fii salami ak ci salam. salam xeetu njaay la moo xam ne mooy safaanu leb. da ngay jënd joxe njëg te ki lay jaay amagul marchandise mi du la ko joxagum léegi, am charte yu koy daganal. moom ni muy waxee ci xasidaam gi mi ngi won ay fànni xam-xam yu bari yoo xam ne géeju na ca. dana wax ju junju dugg ca falsafa ak mantiq, dag leen mu wax ju jam ci fiq, ci taarix, ci fëlëg, comme ni nga koy seetloo ci biir li ngay jàng. mu ne in aati ndéem danaa dikkee zamban bàkkaar, fa maa ahdi déet sama kóllëre bi muntaqidin di aji firiku min annabi ci yonent bi, wala xabli déet sama buum bi munsarimi di aji dog. bu ma defee bàkkaar it kóllëre gi ma jokk ak yonent bi du buum guy dagg, du kóllëre guy fireeku sallallahu alayhi wa sallam. fa maa ahdi min annabi bi muntaqidin wala xabli, yaani alxablu alladi wasalani binnabi sallallahu alayhi wa sallam laysa huwa bi munsarimi. fa inna lii naka am naa zimmatan kóllëre, fa inna zimmatan naka kóllëre lii ñeel na ma minhu ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ana kóllëre ga? mu ne bi tasmiyati sama tuddee muhammadan, muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tuddee guñ ma ko tuddee rek bu dul dara it moom lañ ma tuddee, loolu ak kóllëre la. benn nitu yàlla boroom xam-xam waxoon na ne wala yu'adhibu al ilahu samadu man ismuhu muhammadun aw ahmadu, wala yu'adhibu al ilahu samadu man ismuhu muhammadun aw ahmadu. fa inna li zimmatan minhu bi tasmiyati muhammadan wa huwa moom awfal xalqi mooy ki gën a matal ci bindeef yi bi zimami ci kóllëre ya. zimam mooy jamu zimma. in lam yakun bu nekkul fii maadi ca sama delluwaay, maad mooy ëllëg alaaxira, bu nekkul aaxatan daa ji jàpp bi yedi ci sama loxo fadlan ngir ngëneel. way laa bu jàpput sama loxo faqul waxal yéemul neel yaa zallatal qadami, yéem naa tarxiisu ndëggu la. ëllëg yowmal xiyaamati bu jàppul sama loxo te du moom dong, du bu séer rek, waaye ku yonentu jàppul sa loxo sa ndëggu tarxiis nga daanu. mooy borom ashafaatul kubra, ba taxawaay ba méttee ñépp jaaxle, mel na moom képp mooy ñaan, moo am ndigal ci ñaan yàlla àtte ay jaamam. moo tax mu ne bu jàppul sama loxo ndaw tarxiis ndaw daanu. waaye xaashaahu jombante naag moom an yuxrima muy xañ arraaji aji yaakaar makaarimahu ay tedd nga am. aw yarjaa wala dellu aljaaru dëkk ndooba, aljaaru aji làqu ja minhu ca moom xayra muxtarami du ku ñu warmaal. nee na waaye jërul tiit, moom jombante naag di xañ ku ko yaakaar, ku yaakaar ay tedd nga am wala ku jaaxle làqu ci moom ñu ñàkkee la warma, loolu lu jomb la. ku làqu ci moom làqu nga, ku dëkk ak moom mucc nga. làqu ci yonantu, dëkk ak yonantu mooy jaar ci aw yoonam xeeñtu sunnaam, jëfee ay ndigalam, daw ay tereem, aw ci yoon wu jub wi ko yàlla rëddal mu woote ci. wa munzu alzamtu diirub waral naa wala taqale naa afkaar yi samay xalaat madaa'ixahu ay taggam
diirum ma jël samay xalaat jëmee ko ci tagg yonent bi wajadtuhu fekk naa ko xayra multazimi muy ngën di aji taqoo li xalaas yi ñeel sama mucc. lu ma doyadi nag mën na maa yëkkati mën na maa kawel, lu ma sori mën na maa xëcc jegeel ma, lu ma ñàkk mën na maa woomalal, dara jombul. walan yafuuta du faat alxinaa koom minhu ci yonent bi yadan loxo taribat bam ñàkk na ba taq suuf, taribat ñàkk na ba taq suuf. innal xayaa naka taw yombitu day saxal al azhara fleur ya fil akam ca janj ya. waaw nee na loxo bu ñàkk ba taq suuf lu mu ñàkk ak koom faatut ko, ndax kat taw mën naa saxali fleur ca suuf su wow su kekk sa suuf ca janj ba. nee na nag man koom gii may sàkkoo ka wax nii du alal de, yàlla lay wut. walam urit nammuma zahrata dunya tontóori àdduna allati ba nga xam ne iqtatafat witt na ko yada zuhayrin ñaari loxoy zuhayru bi ma la nga xam ne asna taggoon na ko ala hirami ci hiram wala harim ibnu sinaan. zuhayru way ak tagg yu rëy yam taggoon zuhayru ak alal ju bari jako yam taggoon harim ak alal ju bari jako harim doon may. nee na man loolu taxul maa jóg. zuhayru qad jacala almubtaquuna alxayra fi harimin wasaailuuna ila abwaabihi turuqa. lu ne wax na ko ci tagg jëmee ci hiram moomu. nee na man nag du loolu laay sàkku de, yàlla laay wut na ma jéggal samay bakkaar, na ma saafaral sama jàngoro, na ma may ak yegg, may ma ak xam, may ma ak jub, may ma ak texe. kon du àdduna wut. walam urid zahrata dunya allati iqtatafat yada zuhayrin bima asna ala hirami mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi.